Lat Diop moo fi waxoon Sonko dañu war a tëj ndayam loolu la waxoon Sonko mais ñun ñi nga xam ne ñoo faral Sonko nee nañ Sonko da nga war a tëj ndayu Lat Diop ñun ñoo ko wax. Sénégal réew mi dañu war a jàpp ndeyam waruñu sax bàyyi wi nekk fii def ay 6 mois ci 3 mois. te yéen a ngi imaginer tey sommet G20 Poutine ñëw taxaw gars yi taxaw Diomaye ñëw mais attends faut pas rigoler quand même hein. Et je sais que les gens ils sont capables de ça. Il y a des gens qui sont capables d'aller voter pour Diomaye. da nga yaakaar ne Diomaye pour man ñooñu du ay nit c'est-à-dire pour man ñooñu ñi nga xamante ni pare nañ pour jël seen carte dugal ko ci Diomaye du ñu nit ñu normal. est-ce que nañ ko wax rek nañ ko wax ay dof lañ. mais est-ce que yow nekkoon na da nga est-ce que nekkoon na tamit da ngay wax rek en tant que koo xam ne ñoom say adversaire la. wallahi alazim waxuma en tant que sama adversaire billahi wallahi tallahi waxuma ko li may wax nii ci sama xel laa ko jàppee. billahi bu demee woon noonu neneen doo ma dégg ma ne wotal leen Amadou Ba. léegi yow lu ma jaaxal mooy 19. mais wotal Diomaye parce que maa ngi jégalu sax ci li may tudd turam parce que mais situation la. mais loolu la foog ma tudd turam mais sëñ bi dama lay wax rek. Bécaye imagineel rek Joe Biden taxaw Poutine taxaw gars yi Macron taxaw. saa waay ñëw ñu ne kii mooy représenté Sénégal waaye loolu du sax. mais yow pourquoi 19 candidats yi nga xalaat ci moom. ah 19 candidats yi parce que 19 candidats yi moom laa ciy gën a xalaat parce que peut-être moom dafa bokk ci favori yi nga xamante ni gars yi jàpp nañ ni mën nañ leen fal mais loolu risque la. risque la xam nga tey du ma tudd loolu noonu du ma ko wax ci Khalifa Sall am na yoo xam ne du ma ko wax ci Khalifa Sall. du ma ko wax ci ñenn ñi parce que xam naa ni peut-être ils ont le profil bon à malin. Mais lui là, le monsieur là, mais c'est compliqué hein. Il faut pas que les gens fassent cette erreur là. Motu ko ku ko motul motu ko. mais lan la ñuy ut ci chef de l'État lu dul liggéey. chef de l'État du temps du njool c'est pas pour la basket. déedéet chef de président de la République li ñuy xaar ci moom rek muy liggéey pas d'autre chose. République mais c'est que li nga xam ne tey jii moo ma neexul ci Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko ko dudd ci réew mi du wax ci moom lu baax pour moom rek a set. moom rek moo jub moom moo xam lépp te ba sa comprendre la tey jii loolu la tey jii il faut sénégalais yi bañ a nangu ñu leen di distraire parce que Macky Sall tey loo ko mën a waxal te xam ni nekk na ministre de l'intérieur nekk na premier ministre nekk na président assemblée nationale am na expérience tey jii ñoom Malick Gakou yi ngay gis ay Madické Niang ñiy opposé Aliou ki nekk pur ñooñu ñëpp nekk ci temps Abdou Diouf nekkoon nañ ay ministre ñooñu am na expérience mais yow koo xam ne mosul nekk chef de quartier yow xamoo dara ci état fenn rek ngay def taxaw bëgg a topp dëkk bi topp booy yi man maa set ñeneen setul yow ñu lay jiiñ salafiste ngay wax nañ rey nit ñi ku leen rey doo am baakaar mais Al-Qaïda rek moo xalaat rey nit te doo am baakaar il faut xale yi nga xam ne ñooy déglu Ousmane Sonko ñu yeewu moo tax man su ma dee wax peut-être ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ne peut-être ñoo naan maam góor dafa contre j'ai rien contre lui mais mënoo nekk si dëkk ñëw fekk kilifa yi gën a màgg ci réew ngay wax naan leen ku leen jekku na leen rey te ku leen rey doo ci am baakaar yow tu parles que du pétrole ak deret Ousmane Sonko foo ko dégg pétrole la ak deret parce que am na benn société boo xam ni bëggoon na gagné marché sénégalaise pétrole bi ni ko xeexal ma ci pétrole bi comme que yow yaay opposant bi gën a ardent xam nga affaire demee noonu soo ko defee après ñun ñu kii la boo xoolee ay intérêt mais tey jii ñu ngi ci dernier virage tey jii nee na ëffoon na noppi na parce que ñëpp xam nañ ni découvrir nañ kan mooy Ousmane Sonko. Madiambal Diagne ko topp moom dafa doon wax ni Sénégal képp ku ko fi jiiñ sàcc wala nga jiiñ ko fi dara daf lay woo débat public ngeen ñëw topp. mais ku mel ni Amadou Ba nan la ko doomu aadama di amee réew am ko ku bëgg réewam dal yaru baax gore yiw ngeen gor ay tànkam naan da ngeen koy yéene lu bon naan da ngeen koy faagaagal naan da ngeen koy teg lu metti ku mel ni Amadou Ba nan la ko nit di amee di ko jaxaseeg réewam di ko tooñ di ko def lu ne mu ne tekk rek ndax dal yéen a ngi tooñ Amadou Ba ba tey di ko wax lu ne di ko yàq lu ne di ko def lu ne mu ne tekk gëm yàlla ndax nag gars yi yéen a ngi fàtte ni ak nguur yàllaa koy fal ak nguur yàllaa ko yor président Macky Sall bi muy falu musu koo yaakaar ci àdduna musu koo foog musu koo naanee ndox yàllaa ko teg loxo sénégalais yi voteel ko mu gañe te Amadou Ba mii ma gis boo leen gisee surkéem ak ni muy doxee ak ni muy waxee ak fi mu ne ngeen xam ni yàllaa ko teg loxo te suturas yàlla nag moo gën suturas nit ndax suturas nit saa yu ko neexee mën na koo xawi waaye yàlla suñu borom du xawi sutura mukk jàpp leen Amadou Ba ku ñaawal sa nono nag sa deewin day ñaaw
te Amadou mooy bu baax bi jàpp leen Amadou wala yéen ku leen bëgg a fal kan ngeen bëgg a fal ban candidat ngeen am biir Benno Bokk Yaakaar. gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi tey dañuy ñëw wax ci ki nga xam ne mooy Lat Diop bëgg nañ def ci moom vidéo bu yàgg mais temps bi moo ñu ko mayul woon quoi ak Mame Gor Diazaka ak Boussa Ketchup ki nga xam ne mooy Lat Diop nag Lat Diop dafa nekk koo xam ne moom Sonko daf koy déranger Bassirou Diomaye Faye da koy déranger quoi dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax yëpp mais dañuy ñëw ci premièrement bi Lat Diop moo fi waxoon daaw ne Ousmane Sonko dañoo war a tëj ndayam waruñ ko woon di tëj ay 3 mois de sursis ay 6 mois loolu yëpp dafa oyof ci kawam quoi mu teg ci saaga mu ne dañoo war a tëj Ousmane Sonko ñu fàtte ko benn yoon quoi loolu la waxoon. léegi nii li nga xam ne loolu la amoon ak li nga xam ne loolu la yaakaaroon booy wax loolu noonu ci pouvoir la ko tegoon xam ne moom moo ngi ci pouvoir bi moo ngi liggéey ak Macky Sall moo yor pouvoir bi ba tax mu am fitu di saaga Ousmane Sonko naan dañ ko war a tëj ay at yu bëri fàtte ko ci prison ba Lat Diop loolu la waxoon. léegi nag pouvoir bi ñëw na ci loxoy Ousmane Sonko Lat Diop Ousmane Sonko mooy xool ndax day tëj sa ndey ci kaso bi ndax dalay def ay quelques mois de sursis ndax dalay baal Ousmane Sonko mooy décider loolu noonu quoi Lat Diop loolu na la leer booy wax na nga sóoraale ëllëg booy wax na nga di xalaat bu baax a baax ne yàlla lim la may tey ba tax nga koy bàkkoo di jéem a jaay doole suba mën na ko nangu may ko sa morom. loolu moo feeñ nii quoi loolu moo am boo laajoon général Moussa Fall dana la wax ne am na lu bari lu ma def rëccu naa ko tey ndax gis nga kaam ni mu demee ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef gis nga li ci général Moussa Faye liggéey yëpp ñëpp gis nañ ko général Moussa Fall bokk li ci général Moussa Fall liggéey ñëpp gis nañ ko ñëpp dégg nañ ko ba tey jii nii gis ngeen mu taxaw di toojal Bassirou Diomaye Faye nga xam ne yàlla rek mooy yàlla quoi yàlla rek mooy kenn du def. kenn moo warul di jaay doole sa moroomu nit wala nga koy jéem a xañ ay droit am wala nga koy jéem a def loolu leneen lu dul noonu yàlla mooy àtte yàlla rek mooy yàlla gaay dañuy ñëw ci Boussa Ketchup nag dama yaakaar ne moom dafa am feebar quoi moom dafa dof xaw ma moom géwél la xaw ma moom dafa wérul quoi moom taxawoon na ne Lat Diop biñ ko falee Boussa yuuxu na fu nekk Lat Diop xamul nañ ne danga am lii fu nekk mu tagg fa Lat Diop fu nekk mu tagg waxal na ko genre wax bu nekk biñ ko wàccee nga gëj a dégg Boussa Ketchup tudd Lat Diop benn ñëw ci Amadou Ba lu nekk waxal na ko fi am tagg na fi Amadou Ba dégg ngeen sax ci vidéo bi nee na kenn amul meilleur profil que Amadou Ba ku bokk APR ku mën a doon candidat loolu la wax quoi mais gars yi seen poste rek lañ fi nekkal ñii nii ay ñoom Fadam ay ñoom Boussa ay ñoom Mame Gor Diazaka moom ñëwaguma si moom sax gars yi nii yëpp seen poste lañ fi nekkee quoi ñoom nañ leen di jox rek ñuy encaissé da ngeen siñ bare lu mu wax bu baax a baax nee na Bassirou Diomaye Faye moo ngi doog a def loo xam ne mooy yoon ndax moom am na ay ponkal yoo xam ne ñoo ngi ci biir réew mi ñoo ko doon jox xaalis di ko fay muy saaga waa opposant bi to nee na loolu noonu yëpp fekkee ne ku feeñal sàcc danañ la ci jox dara moom dana bëri ay sàcc yu mu feeñal ndax moom am na ay numéro ponkal yu bëri yoo xam ne moom am na ko dégg ngeen bu baax a baax loolu noonu Mame Gor Diazaka moom dafa perte quoi moom mag bu perte la quoi Mame Gor Diazaka Mame Gor Diazaka kenn kañ ngeen ko gëj a dégg moom bu waxul ci Sonko rek amul leneen lu mu wax quoi moom artiste la woon day woy instant moo ci politique bi moom bu waxul ci Sonko amul leneen lu mu wax kañ ngeen mës a dégg Mame Gor Diazaka génn ci télé bi di waxtaanee beneen débat quoi bu dul Sonko Mame Gor Diazaka Sonko rek mooy débat moo ko Maître El Hadji Diouf ñoo yem foofu noonu Sonko bu dul Sonko amuñu leneen luñ wax amuñu programme amuñu leneen luñ war a wax amuñu leneen luñ war a def bu dul Sonko Bassirou Pastef kese loolu programme boobu kese lañ am amuñu beneen programme moo tax ñooñu noonu jarul sax ñuy tarrewu si ñoom wala ñuy wax ay Maître El Hadji Diouf moom dama koy suivre quoi dama koy suivre ndax moom daf may dindil sama stress daf may faj daf may reetaan la bu may bëgg a dee kooku moom waaw maa ko àppoo quoi man maa àppoo Maître El Hadji Diouf damay dégg gars yi di àppoo di jël gars yi mais man bàyyi leen nag maam Maître El Hadji Diouf maa ko jël quoi bàyyi leen nag mag ak moom noonu la demee gars yi Mame Gor Diazaka moom boo ko ci Sonko daa mel ni moom du lekk boo ko ci Sonko du naan moom Sonko mooy léppam Sonko mooy àddunaam di àllaaxiram fu mu génne foog mu tudd Sonko waaw yéen a ma gën a xam gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax abonné leen di like vidéo bi chaque jour mu wax leen ko gars yi jaajëf waay sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax